هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. bëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko doon wax fii ba yawmal qiyaamati du jeex ndax dundam bi yëpp bëgg yonentu bi bëgg yonentu bi yar ci njabootam itam ci bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yonentu dafa war yàlla moo ñu ko wax soo bëggee yàlla da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bëgg yàlla mooy topp yonent bi mooy bëgg yàlla. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. yàlla moo ñu wax ci yàqu alquran ne su ngeen ma bëggee man yàlla topp leen yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ngeen toppee yàlla bu ngeen toppee yonentu bi lan ngeen ci am mbëggeelu Allah subhanahu wa taala. kon ku topp yonentu bi rek résultat wu topp yonentu bi mooy yàlla bëgg la. góor ñi nag yàgg nañ rawante ci loolu ci buuxante. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasu ajma'in. kenn du àgg ci dëgëree ngëm ci yéen lu mooy ma gënal ko ay doomam gënal ko ay wayjuram gënal ko mboole mbindeef yi. bi mu waxee loolu Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko yaa rasulallahi la anta yaa rasulallahi ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi lati bayna janbayya. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teguma dara ci sa kanam yow laa bëgg ci lépp lu nekk ba mu des ma bakkan bi. yonent bi dellu ne kenn du gëm ci yéen lu mooy ma gënal ko boppam. Seydina Omar ne wallazi nafsi wala wallazi anzala alayka alkitaba ahabbu ilayya min nafsi allati bayna janbayya. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci ki wàccee téere alquran ci yow ne ci jëmm ji moo ma gënal sama jëmm ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Omar al an Omar ñëw nga. kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëpp dañuy nangu ne balaa ñuy bëgg yonent bi di wér day fekk ñun suñu jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a léegi. Seydina Omar wala Seydina Ali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal sunuy alal moo ñu gënal sunuy doom moo ñu gënal sunuy baay moo ñu gënal sunuy ndey moo ñu gënal sax buñ maree ba mar bëgg ñoo rey ñu tegal ñu ndox mu sedd naan ndox mu sedd moo noonu bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko gënal. kon mbëggeel la boo xam ne góor ñi yàgg nañ cee buuxante waaye nag kenn rawut ci Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass mi nga xam ne moom dañu di buuxante gaañi te nee na gaañi duñ ko jot. boo demee ci jaamiu jawaami ca way wa njëkk da ngay dégg mu naan la usaajibu bi amdaahi kulla qadiimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatiimi fa kaabun wa xasaanun wa najdu rawaaxatin wa yuusuf wa busayru xayru qadiimi. mu ne man ndeysaan mu ne usaajilu bil amdaahi kulla qadiimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatiimi. maa ngi njëkkante maa ngi rawante man Cheikh Ibrahima gaañoo nga xam ne
doonañ rangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem caqi wurus yi ci ay wëy ci ay takk bàyyi nee na maa ngi njëkkanteeg ñoom di dagg yonent bi mu lim leen nga foog ne ñi muy wax xëy na ñi bokkal génération la wala ñi bokkal territoire la jéggi na leen fa kaabun wa xasaanun wa najdu rawaxatin wa yuusufu wa busayru xayra xadim mu ne kaab bu mu doon wax islam dana jël lu bëri temps yi juróom yooyu mu tudd wala juróom benn yooyu mu tudd ku ci nekk mbëggeelam ci yonent buñ ko doon saraa da nga gis na dafay jël temps waaye nag ñooñu mu tudd ñëpp nga xam ne ay kàngam la ñu jiitu ko lool ci ay at ñoo nekkoon taggikat yonent yi gën a màgg ci jamono bàyyi nee na ñoom laay rawanteel mu ne laqad sabaqu sabqal mujalli karamata fa layta qalilan xayra shahwalati mu ne bu fekkee ne ñoom day laqad sabaqu sabqal mujalli bu fekkee ne raw nañ ma rek raw ak njëkk a feeñ ndax ñoo ko jiitu jamono ci zahir laqad sabaqu sabqal mujalli karamatan waaye nag fa layta qalilan xayra shahwalati bi ak a neexoon rek bu ñuy kursu rek dégg nga ma jiitu leen ñuy seen sama poussière waaye dëgg-dëgg bi ñu ko waxee rek noonu la amee kon kii raw na képp kuy bëgg yonent bi rek raw na la mbëggeelam ci yonent mu ne wa man alit mu ne xaridi madihul haashimi wa man alit fa naadaahu bil mahmudi xayri animi naam mu ne sama tagg foo ko dégg rek mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tagg ki raw ci maas gi ba sax wa man alif fanaadaahu bi mahmudi xayri animi ba képp koo xam ne jur naa ko muy sama doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko tuddee xanaa foofu la mbëggeel mën a yem jëlal Baay Ñas mbooleem doom yi yu góor yi yu jigéen ñi ñëpp yonentu yàlla Muhammad leen tuddee ñu góor ñi xam ne papa Dar papa Cheikh Abdullahi Muhammadul Mahi Muhammadul Aqib demeet dana am koo xam dina wax waaw ñu jigéen ñi nu mu leen tuddee yonent bi ñu jigéen ñi waa kër yonent ñu leen tuddee ku tuddee waa kër yonent tuddee nga yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne képp koo xam ne man Cheikh Ibrahima jur naa ko muy sama doom rek tuddee naa ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asamihum asmaaw xayru zaimi mu ne buñ motoon junni wala lu ëpp junni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa leen di tuddee kon kooku mbëggeelam ci yonent lu kawe la mbëggeelam boobu nag moom Mawlana Cheikh Ibrahima yóbbee na ko ba buy wax yonent bi lay wax suy xalaat yonent bi lay xalaat suy dox yonent bi la moo tax mu ne fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa taaha habibullahi mal ghayru ma wa ma fa waqti wa saati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qasirtu jaylama mu ne fa in tasaluni su ngeen ma laajee fa in tasaluni su ngeen ma laajee an habibi wa sayyidi kuy sama sang kan mooy sama soppe su may tontu la laay tontu fa taaha habibullahi mooy yonentu yàlla Muhammad mal xayru maa wa maa ku dul moom nag bokk doo suma soppe mu ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi samay waxtu samay jamono yépp soppandi naa ko fa waxti wa saati saraftu li zikrihi soppandi naa ko ci di ko tudd mu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan ci di ko ci di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci lan ci di ko tagg mu ne ci laa demee ba bokk ca kuya wala sax raw kuya mu ne fa man raama darki fi siyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama képp koo xam ne yaa ngi diranteeg man mbagg ci tagg yonent bi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi bëgg loo xam ne dafa xaram mu ne kaman raama maskal badri yawman bi asbu'i mu ne mu ngi mel ni rek nga bëgg a jël sa baaram bii ne da ngay laal weer fekk mënoo jël sa baaram bii laal weer wi mënoo diranteeg man mbagg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne fekk mënoo jël démb andi ko muy tey mënoo diiranteeg man mbagg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dañ koo nattoo yonent bi buliitu bi hubbil Mustafa xatmi ahmada awal kawni wal axlaaqi far'an wa maxtida ataani hawaahu qabla an arifa al hawa suliitu bi niiraani istiyaaxi ahmada bàyyi mu ne man daal dañ maa nattoo rek bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nattu bi neex na lool dañ maa nattoo ma bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam buliitu bi hubbil Mustafa xatmi ahmada mooy kii xatmu ràmb lu bon abal kawni wal axlaaqi faraan wa mamtida mooy baayu kawnu bi mooy baayu bindeef yi ci dat ba ca branche ya lépp lu fi nekk rek mu ne yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy sa baay ndax ci loolu nga meññee ndax nuuruhu awwalul wujudil wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali mu ne aataani hawaahu qabla an aarifa al hawa mbëggeelu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen di laaj bàyyi nee na dikkal na ma booba xaw ma lan mooy mbëggeel foog naa bala ngaa bëgg d'abord di nga xam luy mbëggeel soo xamul luy mbëggeel mënoo bëgg kon bàyyi gën a mën a bëgg ñëpp bàyyi nee na mbëggeelu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma boobu xaw ma lan mooy mbëggeel aataani hawaahu qabla an aarifa al hawa suliitu bi niiraani istiyaaqi ahmada mbëggeelu ceneeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ma lakk mu ne aliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara tamattaatu minhu dahra is kuntu mufrada aliqtu bihi aju naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bànneexu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am ay leer di am ay mëdët di am ay tëbb wanaasu fii sinnatil kara boobu nit ñi ñu ngi ci newal ak nelaw ñàkk tamataatu minhu dahra may bànneex ci yoon ci diiru jamono is kuntu mufrada jamono boo xam ne man dong maa fi nekk mu fekkee kon kii moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xool bëgg gi mu ko bëgg sëriñ bi laaj na ko bëgguloo ko ay tofoom ndax wax nañu ne yaa naasu ayyuha naas xalul hasla waqfu muhammadan wa illa tarawni dahra jadd baraati mu ne yéen nit ñi na ngeen xeeñtu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gannaaw bi ko bëggee mbëggeel bu xóot boobu bëggloo na ko ay toxoom waaye bëggloo na ko sax koo topp ndax naasu moom ñëpp ñoo ci nekk mu ne yéen nit ñi na ngeen xeeñtu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen jóg ci caaxaan yi ngeen nekkee ndax ku topp yonentu bi rek yaa ngi caaxaan ku topp jàngale yonentu bi rek yaa ngi ci mboosóor yaa ngi caaxaan moo tax mu ne bu ngeen ko deful dinaa tar ci yéen dinaa dañ ci yéen dañ bu tat te nag fu bàyyi dañ ci yow rek mu suul sa bopp moo tax mu ne xalul hasla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jadd baraa nga xool njabootam koo ca xool rek xër na la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba koo xool ci melokaan yi ci jëmm yi da ngay xool ne ñii njabooti yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ci seen doxin ci seen waxin ci melokaan ya waaye bu ñuy jëflanteeg yow sax da ngay sant ne ñu ngi jëflanteeg koo xam ne yonentu rek moo nekk ci moom yaru yonentu bi rek moo nekk ci moom kan moo ko def ci ñun mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu àgg ci yàlla du ñu àgg ci yàlla nga xam ne dañuy tarbiya àgg ci yàlla lan moo ñu ko may bëgg yonent bi rek la du leneen ndax demal ba bàyyi di wax ne walam yàqu lil aqtaabi qabliya misla ma lizal abdi min faydin yaruuqu sanaa mu ne xut bu yama jiitoon ma man ma Cheikh Ibrahima jotuñ ma ci leer yoo xam ne amoon naa ko
ci mbóot yi ma amoon jot amuñ ca mëdad yi ma amoon ci yonent bi àgguñ fa mbëggeel ga ma am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgguñu fa nga continuer wax ji mu ne la maa ngi sant yàlla ashkuru rabbi laysa siriya axiran fa asgaru atbaa'i uniilu fanaa maa ngi sant yàlla man Cheikh Ibrahima sant gi ma koy sant lan la ngir ne sama mbóot jërmeelu mbóot mu jërmeel mooy lan mooy yàlla may la may koo xam ne mënoo ko tasaare ci mbindeef yi waaye baay li ko yàlla may na ko ba mën koo tasaare ci mbindeef yi mooy lan fa asgaru atbaa'i di gën a tuuti ci ñi ma topp uniilu fanaa am na fanaawu ci yàlla fanaawu ci yàlla boobu nga xam ne mboolem góor yàlla yi daanañ ko wut am na ñoo xam ne jàpp nañ ci sëriñ ba génn àddina amul fanaawu ci yàlla am na ñoo xam ne def nañ ci àll fukki at pour am yàlla amuñ fannaawu ci yàlla Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu def na ci àll fukki at ak ñeent ngir am fatu ci yàlla ba ni mu amee fatu ci yàlla imam Tashari radiyallahu anhu nga jël imam Junaydi ñoom ñëpp dañoo nekk ci àll yi di lekki Dakar dégg nga di tëdd ci suuf si di fanaan ci àll yi ngir lan ngir wut yàlla muy fannaawu ci yàlla waaye bàyyi nee na man sant naa yàlla sama mbóot jërmeelu bu gën a tuur ci sumay taalibe am na fatu ci yàlla fatu boobu nga xam ne kàngam yooyu jaraloon na leen ñuy nekk ci àll ay at di lekk yi Dakar di naan ndox mu naqari di naan ndox mu tilim ngir lan ngir am fannaawu ci yàlla waaye loolu fan la ko jëlee mu ne wa zalika min hubbi rasuli wa sirrihi loolu yëpp maa ngi ko amee ci bëgg yonantu bi ak mbootam ma di Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu kon lépp dafay andi rek bi hubbi rasulillah mu ñëw ba tey bam naan laa raqiitu zural irfani jubtul mafawisa ila alhadarati alaliya walil faydi haiza bi hubbi rasulillahi ahmada sayidi sirtu ila almahbubi niltu jawaiza mu ne raqiitu kawe naa zural irfani njolloxtanu xam-xamu maarifatu billahi wala mboolem xam-xam yi jubtul mafawisa xotti naa kiiraay yi ilal xadratul oliya jëm yàlla bu kawe ba ñu ne ko loo fa jëlee mu ne walil faydi haiza faydu boobu sax Cheikh Tidiane junjoon mujj naa man di borom man Cheikh Ibrahima waaye ci fan laa ko amee bi hubbi rasulillahi ahmada saydi lépp rek daf koy delloo ci bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon léppam yonantu la mu waxaat la feneen ne tasamma rijalun bil qadimi innani usaajiluhum la usaajiluhum wa usaabiquhum foog naa Seydi Omar noonu la tasamma rijalun bil qadimi am na góor ñoo xam ne tudde nañ seen bopp ne ñoom ñooy bëgg ne bu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam usaajiluhum laa si danaa leen raw te du ma dëpp su ma demee wa in amut su ma demee sax ba génn àddina man Cheikh Ibrahima yu saajilum far'i sama bànqaas yi sama taalibe yi sama doom yi des fi di njëkkanteeg ñoom ci bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii ku bëgg yonantu bi la mu wax ñu feneen ne lu hubbika yad'uni dawaa'in adidatin yow yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax ma bëgg la cause yu bëri la li hubbika yad'uni dawaa'in adidatin jamaalun wa ihsaanun wa tab'un mawaafiqun yow yonantu bi li tax ma bëgg la cause yu bëri la ñu ne ko yàlla moo naa Cheikh Ibrahima mu ne yonantu bi da ngaa rafet bokk na ci lu tax ma bëgg la ku nekk rek bëgg na lu rafet yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nettali na ci taaram ne yonantu bi Aïchatu dafay jàkkaarloo xarkanu yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa téye benn puso bi réer ci guddi gi yonantu bi génn ci néeg bi xarkanu yonantu bi leer naññ bay biri ba puso bi di biriyee ngir leeraayu yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonant yàgg weer lu gën a rafet waaye weer taaram bu ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku rafetoon la moo tax bàyyi ne yonantu bi bëgg naa la
bokk na ci li tax ma bëgg la mooy da ngaa rafet Baay Ñas nee na ñooñ Zuleyxaaya ñooñ yonentu yàlla Yuusufa bi nga xamee ne dañoo gis yonentu yàlla Yuusufa yi dagg seen loxo ya ndax Zuleyxa dafa gis yonentu yàlla Yuusufa mu taaru lool mu xemem ci xolam bëgg ko def ay mbir dégg nga ni ko alquran nettalee ba yonentu yàlla Yuusufa bañ waaye mu def ay pexeem bañ bett leen dégg nga mu daal di taxal yonentu yàlla Yuusufa ne yonentu yàlla Yuusufa moo ko doon sàkk bañ jël yonentu yàlla Yuusufa tëj ko ci tënk ndax 30 minutes lañ ma mayoon ndax te 20 minutes yi ñu ngi ci bi nga xamee ne Zuleyxa taxal na yonentu yàlla Yuusufa jigéenu Misra yi yépp di ñaawal Zuleyxa naan moom day jaamam bi la topp doon ko sàkku di ko ñaawal di ko wax fu nekk ci Misra bi yonentu yàlla Yuusufa génnee prison mu invité mboolem jigéenu Misra ya ne leen dama leen invité tey yéen ñëpp na ngeen daje ci palais bi biñ dajee ci palais bi mu jox ku nekk paaka jox la légume ne la xoolil jigéen ñi commencé di xool li seen légume ya mun na yonentu yàlla Yuusufa génnal yonentu yàlla Yuusufa génn bi muy génn rek jigéen ñi talatuñ li ñuy xool li waaye ñu ngi xool yonentu yàlla Yuusufa ndax taaram bay dagg seen loxo ya te yëguñ ne ñu ngi dagg seen loxo yi Baay Ñas ne jigéen ñooñu nga xam ne dañoo gis yonentu yàlla Yuusufa weggu ci taaram bi bay dagg seen loxo ya mu ne ñooña buñ gisoon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ dagg seen loxo ya waaye seen xol ya la ñuy dagg ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jox yonentu yàlla Yuusufa taar kon nga gis ne Baay nee na yonentu bi li tax ma bëgg la da ngaa rafet waaye nit dina rafet nga seen ko muy ñëw ngeen jëflante nga xeeb ko waaye yonentu bi dafa rafet Baay ne ko yow nga foofu de wa jamaalun wa ihsaanun da ngaa rafet da ngaa mën a rafetal koo jëflante rek mu naw la bokk na ci lu tax ma bëgg la waaye tax foofu rek la mu ne ko du loolu rek de li tax ma gën laa bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam man ak yow dañoo niroo ku ma xool rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay gis moo tax mu ne qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluqu makaanan wala waxta bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis na sax mujj naa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yàlla amalagul bërëb amalagul jamono kon Seydi Moussa bàyyi ko bëggul yonent bi la fi may tëjee rek mooy mbëggeelam yóbbu na ko ci bu weer wi teroo nga dégg ma xani an ibrahima laha hilaalun baddaali nazirina jamaaluhu di ndokkeel boppam ci weer wi ne weeru ibrahima teru na weer wu nag ñii dañuy def gàmmu benn yoon waaye mbëggeelam ci yonent bi moom da koy defaat ko xanaa li mooy mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeew na ay nagi gàmmoo moom Mawlana Cheikh Ibrahima benn xaritu tubaabam ñëw ci moom ne ko waa sa nag yu bari yi pour lan la mu ne ko lii day gàmm mooy waaj a ñëw tubaab bi dem këram andi xaalis bu bari jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima bàyyi ne ko waaw li nga ma jox nii pour lan la mu ne ko damaa bëgg nga defal ma ko fi ngay def sa nag yi bàyyi ne ko yow gëmoo ki ma koy defal di gëmoo yonent bi tubaab bi ne ko yow sax ma gëm la waxuma la ak yonent bi bàñes kontaan ba ne falaw kuntu naalan li amini la tamma li muraadi wa illa fa sadiqu mulaatifu aka neexoon rek ma nekk daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ma doxee ay soxlaam su ma àggut sax ci mën a nekk daal li yonent bi ma nekk daal Abubakar Sadiq kon fii la mbëggee mën a yem li tax bi ko waa ji waxee ne ko yow sax ma gëm la waxuma laa ki ngay defal jotaay bi bàyyi kontaan ci loolu bàyyi tuutil gi ko tuutil ci kanam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko neex kon kooku léppam yonentu la yonentu bi rek la bëggoon ndax na ne fa huwa akili wa sharabi wa huwa diini wa jinaani yonentu bi mooy suma lekk mooy sama naan mooy sama aljana dégg nga bëgg yonentu bi yóbbu na ko
ba mu ne fa asartu hubbal Mustafa duna gayrihi wala umma kalsumin walaw kaana Mariama bëgg naa yonent bi dégg nga yonent bi ma gënal fa asartu hubbal Mustafa nattoo nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba moo ma gënal sax sama soxna ummu kalsum ak Mariama moom soxnaam ya sax ak doomam ya sax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal moo tax mu ne fa asartu hubbal Mustafa duna gayrihi wala umma kalsumin walaw kaana Mariama wallahi maa fi lqalbi hazun min gayrihi amul kenn ku am cër ci suma xol bii ku dul moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla ñu ko yàlla fayal Seydi Moussa ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay gërëm ah naam dëgg la dëgg Moussa li wax waaye ñu ngi Fafaisu Ibrahima Fafa naam macha allah nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima dundam gi yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dégg nga gis ne même ci école yi dégg nga même culture am lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man sama saxaafa sax dégg nga yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp ñu ngi déggalu ci kàddu yi bëggoon nañ mu gën a neex gën a rafet waaye dëgg lu ci rafet rek ci yéen la lu ci ñaaw wala lu ci jàdd ci gàtt xam-xam la waajuñu ko wallahi yàlla xam na ko barki démb rek la ñu ko wax dégg ci barki démb ci guddi mënuñ gën a gàntal waaye wax dëgg buñ ko programme woon gën koo yaatal gën koo waajal doon na gën a neex doon na gën a xumb asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërëjëf macha allah lu ko dox هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله